voilà suma gars yi gis ngeen accident maa ngi Tëngéej kër Ibrahima Mbaye Sopé kër gaa ngi nii maa ngi nii ci buntu kër gi ay ca jarul sonné parce que buntu bi ubbeeku na jaru ko. It sound right, boy. voilà gars yi comme ni ma ko waxee accident maa ngi fii ci biir kër Ibrahima Mbaye Sopé Ibrahima maa ngi lay nuyu. siyaar naa mon cher. di wax dalay jàmm. dalay jàmm ñëw nga sa kër. jeex na tàkk waaw mais Ibrahima bëggoon nañ xam tuuti ci sa enfance foo jàngee fan mooy sa origine. tuuti daal pour bu gën a xam Ibrahima Mbaye. waaw bon man Tëngéej laa juddoo. je suis né à Rufisque maa ngi jàngee Camp le Long. Camp le Long Camp le Long ah après jógee Camp le Long dem Pionnier. fa la dem ba 3e. après le BFM ma dem Abdoulaye Sadji. donc ba terminal après la dem école nationale des arts. fa la formé woo mais sama cosaan dëgg ak samay waajur côté Ngaye Mbexe la boo ñëwee ba Ngaye xam nga kenn. am na benn dëkk bu tudd Ngigis. Ngigis ci biir. waaw Ngigis nag. fa la sama maam sosoo. ok maam pour wax la benn anecdote bu ndaw Ngigis ci penc ma. sama maam lañ fa suul ci penku jumaa ji. man nag Ngigis reen laa xam reen. Ngigis reen nga xamul. non reenu Ngigis. reenu Ngigis reen nga. voilà merci bii ab dëkk la mooy Ngigis bii. mooy Ngigis bi ñuy wax di ko boole ak Lat Joor. ak Lat Joor. ay bataillon Ngigis ak bataillon Deqale ak yu demee noonu. ñun suñu village boo fay romb dañu naan guy yëlee fa la Lat Joor doon xeex ak nasaraan. comprendre nga. donc foofu nag la sama papa soso sama yaay côté Daaru Salaam. ci biir Daaru Salaam village la boo xamante ni sëñ Bass Khoudia Dieng moo ko sanc. doomu sëñ Daara. dëgg la donc ci diggante ñaari village yooyu France donc man tey jii bu ñu doon tëj Dakar. ci ñi njëkk a dellu laay bokk. déggal li billaay wallaay. voilà donc ci bu ma comprendre ci say niveau d'étude 3e nga taxaw. non terminal. terminal. waaw. ok waa léegi Ibrahima Sopé bi fu mu jógee saw sant la wala dala topp. bëgguma ñuy duggaat damay bañ a yéeg waaye copain ki ma tuddee sama xarit la ñoo bokk lycée gaañu. waaw déjà. jàpp waaw nañ. ak lan. waaw kon léegi nga wax ma fi nga doore théâtre fan nga tàmbalee théâtre bi. waaw théâtre maa ngi ko tàmbalee Pionnier. Pionnier du syndicalisme. te lu gën a grave aussi bi may njëkk a ñëw fekk gars yi di répété. damaa ñëw ma ne waa mais ñii lan la ñuy def gars yi di ma théâtre ma ne yëfu jàmbar yooyu. xam nga. ndekete man maa yembar ba mag ba. maa yembar ba leen di fekk si. ak donc ndeysaan bi ma duggee boobu à l'époque Mamor Thioune moo fa nekkoon di répété ak ñoom ak sama grand dundoy ci gën léegi ma ñëw quoi ñu dugg noonu di assister di xool ma gis gars bi li muy joué après ma ni waaj mais kii li muy joué nii maa ngi dégg sànq tey nga koy wax quoi mais dafa mel ni mi ngi koy wax mais daf ko laissé dund à l'intérieur. moom si boppam metteur en scène mu ne ma da nga mës def théâtre ma ne ko déedéet mu ne ma raisonnement bii nga am ku def théâtre moo koy def mu ne ma il faut nga def théâtre ma ne ko jamais man. dem ndekete virus bi. boobu la sosu. c'est en 1986. 86. boobu léegi yàgg na. yàgg na boobu ba tey. mosuma toog bés. te amul lu ma yokk sama taar ak sama cofeel. ci sama diggante ak théâtre. boobu ba tey maa ngi koy sàmm. maa ngi koy roose. mu may sonal. ma koy sonal. maa ngi koy nekkal. mu may nekkal. maa ngi koy jëw. mu may jëw. mais ñu ngi ànd bu rafet. voilà kon ci duggalante boobu ak théâtre ni ci nit ki amee amour yëg-yëg bi dugg ci moom. gars yi souvent nu naan théâtre man tataral nit ki koy dund. ndax loolu tàng nga ko. xam nga dañuy faral di wax naan l'art ne nourrit pas son homme. kan mooy l'homme de l'art. daal naa la ko question loolu la ñu war a lijjanti. voilà naan théâtre du dundal nitam mais kan mooy nitu théâtre. gis nga nitu théâtre boobu tant que leer luñ ko ba xam kan la. duñu xam ndax mën na dundal nitam wala mën ko dundal. xam nga bu fekkee dañu dem ba jamono réussite dañ ko yemale. ci kër gu rafet. wala oto bu rafet. réussite amatul. réussite c'est au-delà de ça. c'est au-delà de la mentalité. réussite c'est au-delà de li may am nii mu gis nii lu palpable. réussite dafa am lu bari lu mu ëmb. léegi nag bu fekkee da nga xool artiste bi jàpp ni amul oto amul kër réussir. yaa ngi nax sa bopp. il faut nga dem au-delà de ça. maintenant dañ nekk ci jamono joo xamante ni yii ay nécessité la yu mënta ñàkk.
yooyu nag bu fekkee dañ ciy jugé ki nga xamante ni moo ko am parce que am na ko muy oto muy kër muy soxna muy nangam moom mooy réussite ci wàllu art. xaj na dañ koy méngale ak la ñuy percevoir. est-ce que may dégg. mais am na ñoo xamante ni ñu ngi def art di ci sonn boo xamante ni tonton aada sonn ko. am na ñoo xamante ni ñu ngi ciy sonn boo xamante ni Ibrahima Mbaye Sopé sonn ko te pourtant lekk ñu si dara. xam nga kon dafa paradoxal. loolu yàlla moo bind. ne yemale ko. léegi nag beneen bi. pour wax la li tax ñu ne du nourrir certes maanaam ki koy def dafa nekk nag foofu benn rétrospective maanaam benn diagnostic bu ñu war def ci ñun ak suñu biir. ci naka lañ mën a demee ba xool suñu situation ba tàggat suñu bopp ci li ñuy def ak organisation boo xamante ni moom mooy tax ñu gis ci suñu bopp wala aar yi mën ñoo dundal. ci bu leer mais nag Ibrahima des fois nga dégg nu ne diw day tawat na. diw feebar na nan ko ketal nan ko sàkkul ndimbal. loolu bokk na si li ma gën a métti si at. wax dëgg yàlla bu ma waxee rek te yàlla rek tax loolu mooy lu ma gën a métti si àdduna. am na benn moment ñun ñii muy man bari woon nañu à l'époque. il y a 5-6 ans. bu ma limee dinaa jóg mais je me souviens. que loolu ñu ngi ko décidé woon Saint-Louis. benn festival bu fa amoon. man Leyti Fall Père Bokhar Daaro Yacine Diouf ñëw na sama xel Modou Pousse Pousse ñëw na sama xel xawoon nañu bari tuuti. ñu toog wax mais ci biir wax ñu jékki-jékki ñu xam moment boobu am na ku tawatoon. ñu ne bu ñu demee Dakar 2 jours après nañu gis ñu dem seeti ko. bi ñu toggee dajaloo suñu biir bi ñu ñëwee ku nekk da ngay indi li nga am. dañ ko daan dajale mu mat fanweeri junni ci bis bi wala ñeent fukki junni ñu ne nañ seeti diw wala ñu diw parce que bëggatuñ di toog dégg ñu naan diw mi ngi dem ci place sangam parce que amul ordonnance diw mi ngi dem ci place sangam parce que nangam parce que nangam parce que nangam. loolu initié nañ ko de. def nañ ko ay weer bu jot bu leen le 3 ñu dajaloo wala le 4 ñun ñepp ñu am fu ñu daje. ñuy teg seen i oto ñu roofante ci yenn oto rek. dem seeti diw te kañuy seeti duñ ko woo. nañu toog di dégg ay mois bi kan la ñuy daal seeti. daanañ ko def. di ko def mais xañ na pour mu wéy problème la. mais li ñu gën a metti man laa la wax sama génn dund. mooy toog ñu ne artiste bi ñu ngi koy ketal. doy na waar. dafa doy waar. ëpp na toll. ëpp na toll. il faut dire nag quelque chose mooy yow surtout fi mu àgg. turu xaj ne menuisier bi nekk fii si côté bi àggu fa. turu tailleur bi àggu fa. te yooyu yëpp ay métiers informels la. te ñu ngi dund loo xamante ni bu ñu ko waxoon yow nga fàtte sa bopp. mais ñun suñuy mbir a siiw. suñu mbir moo demee noo xamante ni xaj na lu ci toq rek ci nopp ni àdduna bi yëpp jëkk ko. ak moyen de communication yi am ak réseaux sociaux yi ak yu demee noonu. mais billaahi lazi lu ma gën a metti ci àdduna loolu ci la bokk. te maintenant ça me fait peur. damaa ragal. doy na waar man nag ma am benn site ci artistes yi nga xamante ne ay waykat lan. tey jii dañu ñëw fekk si leen yéen ci seen monde théâtre ndax ñoom dañu ñëw pour renforcer si leen wala ñoom dañu ñëw pour yàq si. non pour man mënuñu yàq parce que yàq bi xëy na yàlla moo ñu mën yàq suñu métier nag mooy ndey ji seex. man dama jàpp ni sax d'ailleurs bu métier bi baaxul gars yi dañu fekk si. est-ce que comprendre nga. mais fekk si bopp après naka la ñu mën a ràññatlee. ne kii mbappat na creusé na. waaw xam nga loolu fan nga koy xam ne des fois ci gars yi joué. léeg-léeg ñu def prestation nga xool ko xam ne kii mbappat na. mais xam nga tonton Ada. loolu wax naa ko werante wàcc. te je pèse bien mes mots. man lu ñeneen ñëw dugg si suñu biir métier bii nii di ko def. man dérangé wu. xam nga tax dérangé wu ma. ku nekk ak sa wërsëg. benn bi ci des tey jii yow da ngeen yor site. nga def benn film. maanaam Ibrahima Mbaye Sopé tëjul fenn. lu tax nga jaay. mais nga ne xaalis tonton Ada génne na benn CD bu nice. gaa yi ngi koy topp fans yaa ngi rey boppam. ñu rey seen bopp ngir moom xaaral ma dem jëli ko. même bu fekkee day def ñaari apparition sama téléfilm. ma jël ko mu joué ma. day jaay sama produit. donc yéen njëkk commencé business. d'accord télévision yi. dañ naan non kii tëjul fenn
mais diw il suffit ñu jaar ci sama pièce rek. dañuy indaale ñépp ñu àndaloon pour ñu seetaan sama pièce wala ñu abonné ci sama site. wala ñu diw kat animateur la diw nangam la. nañ ko jël mu ñëw. bu ñëwee def lii ak lii ak lii ak lii. ñu tas ko def ko ay briques dugal ci internet bi mu indi ay nombre de vues donc business la. business bi foofu la mbir mi commencé yàqoo mais duñ ñoom en tant que tel ñoo ñëw yàq ko. beneen bi. film nag. il faut ñu jël ay exemples yu précis. boo demee Europe extérieur wala États-Unis da ngay gis ay 50 Cent ñu joué ay film. da ngay gis ay ñeneen ay rappeurs ay ñeneen ñu leen di jël ñu joué ay film. parce que écran la. image la. c'est-à-dire il faut que film quelqu'un qui le porte. yaa ngi may dégg mais ñi ngi fi wax ñëpp ñi ay woykat ñii mbër ñii leneen ak leneen ak leneen mais yóbbu leen ci théâtre sur scène nga xool. duñ dem. ngeen xam ne lépp dëgg la. lépp dëgg la. foofu da ngay xamee ku mbapat ak ku mbapat. voilà mais li ngeen def nii. bu ma lay wax yow xel maa ngi xool sa ginnaaw dégg nga wax ko dee ah. waaw business bu nekk ci affaire bi. comprendre nga moo tax léegi ñëpp di ñëw. ok ñëpp di ñëw man nag xamal laa contre. am rôle. mën ko jox artiste comédien bi fi nekk. nga bàyyi ko di ko jox keneen. di ko jox mannequin. wala nga koy jox. benn woykat. wala benn mbër wala benn leneen. man tant que sama profil. mi ngi ci comédien bi. du ma woo keneen ko dul comédien pour mu def ko. léegi nag foofu laa jëm ak yow sax ci casting. xam nga Ibrahima des fois casting yi tey jii nii yow en tant qu'artiste. ak at yi nga ci def lépp. li nga ci gëstoo la nga ci xam noo gisee castingu tey. bari na nag ñuy woote casting boo wangulee. duñ la jël boo taaruwulee. duñ la jël. mu leer na ne critères yi nga yi ñu teg pour jël nit ki dafa xaw a jéggi dayoo. waaw dootul casting. am na leneen lu ci rax. même si ñiy gàmmoo ñuy raas dem. il faut ñu xam ko. gars yi ñu ngi nekk ci ay casting yu nice yu leer. mais xam nga léegi lan mooy danger bi. sànq dama la wax ni la business moo yàq léegi suñu métier. business moo yàq suñu métier. léegi amul kenn. ku mën a tere kenn. pour mu def téléfilm. dëgg la. ndax bi ngay am sa caméra man fekkee ma ko. bi ngay am sa unité de montage man fekkee ma ko. bi ngay am sa tous mën a fay ay nit wala nangam fekkee ma ko. léegi nga ni dama bëgg a tourner film. dem seet tonton Adamo bindal la benn scénario. scénario boobu. nga ni aw ma xaalisu fay comédien bu mag wala nangam xaaral ma woo am na benn xale bu nekk ci koñ bi xale bu taaru la. xaaral ma woo ko mu ñëw. xaaral ma am naa benn gelde bu dëkk fii xaaral ma woo ko mu ñëw. non sama petit frère bi nangam ma woo ko mu ñëw. ma def ak ñoom yes. mu jàll xam nga facilité duggoon na bi ma koy def xëy na la ma cay récolté après dafay sax jéggi dayoo. ba finalement dama naan non kon nii laa ko war a defal. parce que ñii fay ma leen mais li ma ciy récolté keneen amu ko léegi casting ba xam nga nu muy defee. day yem ci sama xarit sama gat sama yaay sama rakku jabar sama magu jabar ku xees. ku am sacré yàlla. ku taar ku naas ku wang. doy na waar waa kii Ibrahima duñ bouge ba tey dañuy xaw a taxawal di foofu léegi lu gis ne par exemple tey jii. mais dama baal ma yokk si benn affaire. waaw c'est que nag ñun tamit artistes yi. war nañ di ut yenn profit. surtout. waaw parce que aussi am na rôle yoo xamante ni par exemple c'est en français. bu fekkee ñun comédiens yi suñu niveau français am na nu mu toll. mënoo tamit da ngay jël benn comédien. pour mu defal la benn affaire boo xamante ni ki ko war a def niveau français bi fii la war a toll. foofu laa bëggoon a jëm sax ak yow. parce que boo xoolee gars yi nee nañ théâtre bi fii Sénégal dafa xaw a sooxe. boo xoolee ñett yi dina ñuy doxee maanaam allure bi ñuy daw ñun dawuñu allure boobu benn ci yenn scénario yi nii ñu gis ne par exemple tey am nañ un bon scénariste film dafa laaj ay procès. maanaam histoire bi am na procès ba war a am ci biir mais tey ñun artistes yi amuñu benn background bi. pour di fréquenter tribunal. waaw mais foofu laay waxee. amul benn background bi. pour mën a jege ñi nga xamante ne ñoom nooy dund lii. pour interprétation pour mën a dugg ci biir li nga xamante ne moom mooy rôle yi souvent day des à 100% par rapport ak ñekk yi. mais xam nga loolu dama koy indi. te gis nga ñag ñi raw ñu fi. boo seetloo fi ñu toll nii. rawatuñu ci wàllu production. ci wàllu koom la ñu rawee. parce que tamit des fois il faut ñu méngale lu méngalaab. lu méngalaab xam nga mooy lan gis nga Nigéria boo ko defee benn film bu baax. ils sont combien de milliards de personnes bu film bi jàllee rek sa benn film. mën na la gérer total. loolu benn. bi ci des bu njëkkoon suñu yaay yi suñu soxna yi ak suñu doom yi. ay novelas yi daan seetaan ay Nollywood ak yu demee noonu. mais léegi ñu ngi wàññeeku. parce que dem nañ ba production audiovisuelle yu Sénégal yi. commencé nañ di am doole. la preuve il y a 4 ans ou 3 ans Tollywood moo nekkoon meilleure série africaine. bu Festanko. documentaire. dafa am ay film yu bëri yu fa gagné woon. wàllu cinéma
Étalon de Yanenga. Aujourd'hui de Alain Gomis jël na ko benn yoon. Félicité de Alain Gomis jël ko benn yoon. muy ñaari mu dugg Sénégal pour la ci wàllu production. ñu ngi dem suñuy film ñu ngi leen di présenter Cannes donc wàllu audiovisuel. wàllu cinéma wàllu qualité ak technique ñu ngi commencé di méngoo ak gars yi wala boog ñu leen di raw. xam nga nag maintenant là où le bas blesse. mooy Sénégalais pour mu consommer loo xamante ni local la ça pose problème. muy même ci lekk gi. même ci dund gi. jéggaani rek dañuy jéggaani ba raw. et loolu benn complexe la. boo xamante ni dafay am benn complexe la. léegi nag ñun bu fekkee par exemple kii def casting mu gis ne diw kat mën na rôle bi wala diw mi noonu nag rôle bi même des fois daf koy jaral comme ni ma la expliqué sànq non diw mais profil bee moo ma gënal parce que tamit film am na droit def loolu. xam nga am na ci film cinéma. yuy daw fii si dëkk bi. ay réalisateur mën naa la jox ay tur. ni ñu jëlee seen casting dañuy dox ni ba ci mbedd bi rek ñu gis benn fille. waaw mais attends kii man film bi ma personnage bi ma bindoon dafa niroog kii. dafa niroog kii. même ba ci Atlantique bi mujj. bu Mati Diop bi demoon Cannes. fii bi ci joué maa ngi koy profité ci occasion di ko ñëw parce que xamuma ko mais il paraît que caare la gars yi romb rek gis ko. la dem addinoo kii mooy sama personnage. ñu dem wax ak ay waajuram. laaj leen ko ba xam nangu na et cetera et cetera. xaw ma li ci xam yëpp parce que fekkee ma may nekk lii. ba noonu la joué fii. loolu cinéma la. loolu cinéma la casting moo demee noonu. léegi nag ma bëgg ci tënkal rek. léegi yow sax taxawal yow def na cinéma. waaw def naa ci lu bari. kon da nga cumulé quoi. théâtre cinéma. waaw xam nga loolu. dafa nekk benn maanaam xam nga nu mu ko mën tuddee. daw rawante relais la. relais damay jël jox la. nga jël jox ko léegi. waaw ko lay jox ko léegi. waaw xam nga nag. tey moo wax la techniquement. li nga xamante ni des fois moo nekk ci diggante théâtre ak ay cinéma ak yu demee noonu film. parce que boo xoolee théâtre en tant que tel. boo xoolee ñu bari ñu koy joué dañu leen di tuddee ay comédiens. mais cinéma audiovisuel ki ci nekk acteur lañ ko tuddee. le comédien. c'est celui qui amène le personnage à lui. L'acteur c'est celui qui va vers le personnage. mu nekk lu technique lu ma lay expliquer maanaam. tey jii kii def théâtre. ci benn partie bi man Ibrahima Mbaye Sopé la. yaa ngi dégg. ñu joué loo ma rôle Lat Dior. sur scène. damay xool Ibrahima Mbaye Sopé ci man nu ma mel. ci sama jëm. ci sama xel ci sama xalaat. naka laa mën a def ba Lat Dior. ma dugg ci indi ko ci sama biir. parce que sur scène la. tout doit être amplifié. mais naturel. loolu nag laay liggéey. ci personnage bi. bu fekkee nag cinéma la. Ibrahima Mbaye Sopé. war a jouer Lat Dior. il va vers Lat Dior. xam na yaa ngi may dégg xaw ma. day dem fekki Lat Dior. jox ko moom jël moom ay jikkoom. ak ay astuce am ak physique am. abal ko Lat Dior. c'est bien. waaw léegi nag moo wax la li ma jaaxal tey Ibrahima gis nañ ne weeru koor bu jotee. télévision boo taal artistes yaa nga fa et puis même équipe bi la même artistes yi nooy nekkaat fii ndax dañ leen cee bëgg a génne ndax gis ne dëkk bee dëgër ba peut-être ñu jox leen pour nu am dara mais li ci ëpp lecture amu ci. dafa am lu ma def rek tamit ba ci dem. dafa benn copain bu ne ma Ibrahima est-ce que xam nga série koor yi ma ne ko mu ne mat nañ 50. ma ne ko mu ne ma waaw ma ne ko ak sama bas muy 51. mu ne ma dangaa def ma ne ko kon boole woo ko ci woon. am na yeneen yoo xam ne dinaa la ko limal nga boole ko ci. en fait xam nga fan la danger bi mooy ren nag dafa particulier. dafa particulier. koor série Mamadou Biteye bokk na si ñi ko njëkk a def. ak Lamara Diallo ak koor gi ak waa RTS. mais avant loolu. mbir la bu mu bindoon. di ko def genre chronique. xaw ma oxygène la woon xaw ma ban rajo. yooyu yëpp am na si yu bëri fekk nga ko yaa ngi mun. donc bi mu commencé ak Lama. après ci la commencé di dem ñeneen jël ko. ay Mayacine Diallo duggoon ci. ak yeneen série ay ngañ ak ñoom gars yi noonu lañuy commencé di dem ba affaire bi yaatu. n'est-ce pas. ñu dem ba toll jamono joo xamante ni ñëppay def. business ba ma la doon wax yaay ba day ñëwaat. xam nga mooy business bi. gars yi jàpp nañu léegi nombre de vues moom mooy gañ. donc ku nekk. am nga sa caméra am nga sa nangam bu la neexee def. ba pare CNRA bi nga xamante ni. war na mën na di réguler image ak yooyu. mais CNRA amul droit mu réguler internet qu'en cas d'élection.
kon y a problème. beneen bi. ku nekk jël. damay koor man li mu bari dérangé wu. bu fekkoon bari na te am qualité. damay sant yàlla parce que damay jàpp ni kon suñu liggéey bi mi ngi ful. mi ngi ful maanaam gaa yi koy commencé bëgg gaa yi ngi ñëw gaa yi ngay nangam. mais nag benn moment day dem ba foo xamante ni bu fekkee benn avenue la avenue bi kër goo jël am na atelier menuisier bu fa nekk. kër goo jël am na atelier tailleur bu fa nekk. kër goo jël am na maçon bu fa nekk day dem ba benn moment. ku nekk li nga waroon am day wàññeeku. et y a problème te boo xoolee sëy yi nag wax dëgg yàlla. am na ñu daan def ñu ngi def ba tey. mais li ci pour man gën a bon. li ci gënul a baax. moo ëpp li baax. te loolu tamit y a un problème. est-ce que li nga wax tam aussi yokkul loolu par exemple li nga ne par exemple tey jii nii caméra yi bari na troupe yi bari na kenn ku ne am nga droit def. mais beneen bu gën a dangereux yow tonton Ada ñaata xale nga fi yor. ñu toog 3 mois. ñëwatuñ sa répétition 4e mois bi nga ne waa booy dama koo gëj a gis. xaar ma woo ko. doo ko jot ñu ne allo diw ngay soxla day répété de mi ngi répété si ak troupe am. beneen côté. mais attends. nit ñi duñu mokkal dem di jàngale. dëgg la ay musiba rek la ñuy jàngalee. yow maîtriser woo sa métier benn du sax sa métier parce que kenn formé wu la si. am nga ci rek dégg-dégg am nga ci xam-xam boo xamante ne tu l'as eu dans le tas. yow mokkaloo ko nga dem di ko jàngale. mais dañu waxante dëgg. c'est que suñu métier tamit dafa bari libéralisme. dafa bari ay lu neex def lu waay nangam. moo tax sànq si suñu njëlbéenu waxtaan nee naa la waykat yi sax dañu transhumé. bàyyi seen way ñëw mujj fekk si. te pourtant ñun xam nga lan mooy suñu problème. ñun bu fekkoon tey jii mënoon nañ si suñu biir théâtre. ñuy tagg nit mu ñuy baax kon naa ko def kon naa ko defal. organiser pour non kon damay toog si di ko def naan ngañ sa nangam nii na yaama nangam mu ñëw di baatare nii woykat nag mën na loolu am na loolu sur scène mais ñun mënuñu ko. c'est là où tout est compliqué. xam nga solution bi. exemple bu gàtt. diñ fa ñëw. mooy il faut ñu régler le problème du statut de l'artiste. gis nga Côte d'Ivoire. am na benn niveau moo dul professionnel. même bu dee publicité doo ko def. si il faut ñu xam. qui est professionnel. man nag professionnel jàpp ma rek ne. ku jógee école nationale des arts la formé wu déedéet. parce que am na koo xamante ni benn tonton Ada demul école la waa école xam na ci lu bari parce que il s'est formé dans le tas il s'est formé dans les ateliers il s'est formé il sait ba tey jii théâtre kese lay dund. mais est-ce que dana yomb Ibrahima organisation boobu ngay wax. parce que benn dañuy xool ci li ko fi jiitu rek muy arco yi rek déjà. am na ci ñu ci bari ñoo xam ne duñ sax membre. duñ fa jege. te pourtant ay artistes lan comme ñëpp. waaw moo tax ma lay expliquer moo tax ma ni. buñ ko régulariser maanaam jël ni kii professionnel la. benn statut la. kii semi professionnel la. mais foofu dina compliqué xaaral ma ñëw kii amateur la. xam nga tey jii lan rek moo nar a nekk danger bi foofu te loolu il faut nag statut boobu ñu nangu ko. yow tey jii yàlla fi mu yóbbu sa tur yóbbuwu fa sama tur. yaa ngi dégg man beneen anecdote laa lay wax mës nañ toog benn jour. yàgg na benn artiste bu mag ndeysaan fekk mu woo ma. sama téléphone am roaming boobu maa ngi Europe di def benn tournée. parce que Ibrahima dama la bëgg a seet si temps ma ne ko noonu nekkuma Sénégal maa ngi nekk nii di def tournée. mu ne ma ah oui ma ne ko waaw mu ne ma tourné la ma ne ko noonu damay joué ci ay festival yu nekk fii da boobu maa ngi woon je pense festival Avignon. festival boobu yaa au moins 300 spectacles par jour. 300 laa la wax par jour. ma ne ko fa lay joué mu ne ma fa ngay joué ma ne ko waaw mu rëy nii ma rëy quoi ma ne ko lan la ma ne ma nooy kooka yow tamit mu ne ma waaw mais yàlla rek ak ku nekk li mu lay defal quoi ma ne ko waaw mu ne ma waaw xoolal rek yow Sénégal gars yi xamuñu ne sax fii. xoolal man fi ma toll ci tur. te festival yi mosuma fa dem. samay dégg donc loolu statut la. yàlla nag moo koy may nit. yàlla moo koy may nit. tey jii boo doon wax ci way maanaam ci nekk ci kaw. des professionnels. boo limee Ismaël Lo lim Baba Maal lim ndeysaan dem si yàlla Thione Seck Ismaël Lo suñu grand ay ñoom Omar Pène ak yu demee noonu. mais da ngay lim ñoon bàyyi Wasis Diop. ngay bàyyi Wasis Diop. kan moo ko dàq way fii Sénégal. donc loolu la. te Wasis Sénégal kenn xamu ko. melomaan yi gars yi bëgg yenn ñu boy ñoom ñoo ko xam. dëggantaan da ngay lim ñooñu bàyyi Touré Kunda. dëggantaan bàyyi xalam. dëggantaan attends c'est-à-dire yàlla nag mu bind yemalewul ci côté boobu. léegi nag
man bu fekkee siiw la mooy tax ñu ni statut nangam nga am loolu am na neneen lu ñu ko mën a régler. mais xam nga tey jii ki nga xamante ni day jóg suba ba ngoon théâtre mooy métier bu jógee suba ba ngoon ci lay dox. mais uti na ak ki nga xamante ni day xëy suba dem bureau liggéey midi mu wàcc dem añ ngoon mu demaat bureau ba 18h mu wàcc après dem salle répété mais kooku statut bokkul ak statut ki nga xamante ni comédien personne kii la tout le temps. léegi nag bokkul aussi ak ki nga xamante ni yooyu yëpp defu si benn moom daal daf koy neex mu dem def ko neex ko du ko def donc loolu problème la boo xamante ni il faut ñu résoudre ko. ñu xool nangam naka la ñuy def dina metti nag dina tar mais il faut qu'on arrive à ça. il faut qu'on arrive à ça. donc ak pëcc xoo bi yàqu-yàqu yi gars yi nee nañ daal bon daaray Kocc dana ci am part de responsabilité jamonoy tey troupe bu Saint-Louis maanaam mag ñi fi jiitu woon. xam nga ñoom ndeysaan li ñu daan def lépp danaan am lecture. éducation gi ci biir da lay yedd da lay gindi mais par rapport ak tey jii nii booy lu neex waaye def mais grand daaray Kocc ak mi ngi existé ba tey. Daaray Kocc si man am dama membre Daaray Kocc. waaw mais c'est ñaar waaw mais je sais que mi ngi existé. seulement defewul woon comme ni ñu doon defee parce que Daaray Kocc ay production da daan bari. ba foo mësan dégg li ci yaay jamonoy tey wala nga dégg xale leen yoonu daara ji. nga gaawantu dem. production yooyu amatul parce que gars yi defatuñu genre boobu. mais boo xoolee amul number avis ba tey xel ma fi nekkoon ci waa Daaray Kocc ñu ngi fi comédiens yu bari aussi yi fi nekkoon ba tey ñu ngi fi. seulement gars yi ñoom ñoo tas léegi. bi jëlee Sénégal la kenn xamul lu gars yi bëgg. gis nga tey jii nii. bu ñu fi ñëwaatoon. non naan nii la di jéem a nangam non les gens dañ naan non tegal leen ni fii ñu dem seetaan diw. parce que Sénégalais la kenn comprendre lu muy consommer. Sénégalais dem na ba actuellement am na benn forme théâtre. boo ko deful dañuy jàpp ne xamoo dara. non diw moo gën a aay moo gën a siiw te nii la koy defee. yow nga ñëw fii di xeem-xeem yi di jéem a jaay ay nangam prononciation ñun taluñu loolu. kon daal bu ma la déggee Sénégal xamuñu ku man ku xew la ñu xam. c'est tout. kon gars yi du jeexale ko foofu. non mënoo jeexee foofu. ah non si. du fa jeexee de. du fa jeexee dama lay yóbbante. waaw Sénégal yett ngi ñii théâtre bi da leen yóbbaale. ñii yóbbaale théâtre bi. ñii théâtre bi jiit leen ñii théâtre bi bafi leen te yëpp. def ko fi.